leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk juróom-ñeenti fan si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag ñoo ngi si njëkk sport moom sport nag mu nga fesal l'international espagnol bi ñu gën ko xamee si Marcos Alonso gannaaw saison bii ñu génn nga xam ne ma nga woon Chelsea googee journal mi ngi ñuy xamal kii di Marcos Alonso d'accord na ak waa FC Barcelone moom Marcos Alonso wax na waaw FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ni journal mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi koy xaar sa FC Barcelone si heure yi ñu jëm pour mu ñëw fa def ay visite médicale am ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk juróom-ñeenti cas yooyu nga xam ne FC Barcelone daf ko war a jàngat nu mu gën a gaawee premier cas bi bokk na si juróomi joueurs yi nga xam ne wala juróom benn joueurs yoo xam ne FC Barcelone bëgg na tàqalikoo ak ñoom ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk juróom-ñaari joueurs yooyu nga xam ne FC Barcelone li mu leen di fay si salaire dafa ëpp FC Barcelone gii nag mi ngi jàngat seen cas pour wàññi yooyu la salaire ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñeenti joueurs FC Barcelone yooyu nga xam ne seen contrat jeex na ak équipe bii di FC Barcelone nag mi ngi jàngat seen cas bala muy yokk seen contrat ba tey bokk na si kii nga xam ne mooy Stegen nga xam ne mooy góolu FC Barcelone boobee contrat am jeex na FC Barcelone nag mi ngi jàngat kaawam avant mu koy yokk bare bokk na si kookee nga xam ne moo di Piqué moom FC Barcelone mi ngi jàngat kaawam moom tamit bokk na si kookee nga xam ne moo De Jong moomee nga xam ne FC Barcelone mi ngi doon xamle naan li mu koy fay si salaire dafa ëpp gannaaw boobu si la De Jong moomee def si match bu mujj ak FC Barcelone gannaaw bi nga xam ne FC Barcelone da si doon jàkkaarloo équipe bii di Puima ba FC Barcelone xam na ni day yokk contrat am mais FC Barcelone mi ngi jàngat kaawam bëgg a wàññi salaire am bokk na si kookee nga xam ne moo di Piqué moom Piqué mii nag gannaaw bi nga xamee ni contrat am jeex na ak FC Barcelone mi ngi jàngat kaawam gannaaw bi nga xamee ni FC Barcelone bëgg na ko signaloo contrat bu bees mais dafa bëgg a wàññi salaire am. sport nekk foofee sa Espagne dañuy jubali fii di France fekk fa journal bi ñuy wax équipe moom journal bi nag ma nga fesal l'international joueur chilien bi ñu gën ko xamee si Alexis Sanchez moom mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ne ma nga jubali Olympique de Marseille gannaaw bi nga xamee ni accord dox na si diggante joueur bi ak club boobee di Olympique de Marseille gannaaw saison bii ñu génn nga xam ne ma nga woon Inter Milan moom mii nag contrat desoon na benn at mais dafa mujj waxtaan ak waa Inter Milan ñu bàyyi ko mu jubali Olympique de Marseille googee moom Alexis Sanchez mii nag gannaaw bi nga xam ni jot naa gagné ñetti coupe sa Inter Milan googee sa Italie googee moom Alexis Sanchez mii nekkee na champion d'Italie 2021 la ka nekk ànd sa waa Inter Milan moom Alexis Sanchez mii jot naa gagné coupe bu ñoo wax coupe d'Italie 2022 bii la ko gagné ànd sa Inter Milan moom Alexis Sanchez mi jot naa gagné super coupe d'Italie 2021 la ko gagné ànd si waa Inter Milan moom Alexis Sanchez nag leer na ma nga jubali si Olympique de Marseille gannaaw bi nga xam ne ñoo ngi koy xaar foofee sa France pour mu def ay visite médicale am moom Alexis Sanchez dina yokk doole équipe boobee di Olympique de Marseille gannaaw bi nga xam ne moom Olympique de Marseille li mu doore saison moom am na solo moom Olympique de Marseille def si làmbaate lapin yu metti moom Olympique de Marseille gii nag ma ngay continuer di jël ay joueurs yu mag foofee sa Europe ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf